gërëmaat une fois encore Serigne Mohamed Thiaré borom jaaro yi numéro téléphone am ngi noonu 77 335 14 14 di nit ku yàlla baaxal yal na yàlla defal jàmm leen dina la may jaaro yéen kenn ku nekk waaw loolu moo xam dina la may jaaro. bismillahi rahmani rahim alhamdulillah asalaamualeykum wa rahmatullah ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax. secret bi ñu leen indi tey nag yàlla xam na ne def di secret boo xam ne secret bu am solo la. mas na fee jaar at yële passé mas naa leen koo indil mas naa toog ba jëmmi jamono may déglu RFM matin mooy RFM matin ci oustaz Serigne Mor Thiam yàlla na fi yàgg loolu te wér ma dégg ko mu joxe ci yu am solo yooyu muy faral di joxe bu 7h39 jotee mu joxe même secret bi ma ne secret bi di duggaloon naa ko ci sama chaîne bi bu yàgg sax xam-xam moo mel noonu. démb maa ngi defaat ay gëstu ci internet bi ci rawatina YouTube ba gisaat benn mbokku naar ci ñiy yëngu ci lu mel nii ñu yëngu mu dugalaat même secret bi moo tax ñu ne secret bi faaw ñu fàttaliwaat leen ko ngir ngeen mën a xam njëriñ yi ndax day mel ni wéraay bi moom kenn sikki sàkkawu ko yaakaaroon naa ne man rek maa ko am diggante yaatoo na nii dem ba ñeneen ak ñeneen di ci jot. secret suuratul xadri la nag ñu ngi ci weeru koor laylatul xadri di guddi gu gën min alfi shahrin junne weer yàlla na nu ko yàlla fekkeloo te nu dundalee ko ni ko yàlla bëggee yàlla nangul nu te may nu yàgg koo teewee barke borom Tuubaa. bu loolu jàllee maa ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi boo ko aimé tamit yàlla na lépp luy sa aajooti àdduna ak alaaxira yàlla na la ko yàlla fajal. doomu aadama àdduna fii ko fi gis am nay aajo amul benn yitte booy faj lu dul beneen nga ca kanam boo ko amee nag bépp yitte boo amati yàlla na la ko yàlla fajal incha allah zahir ak baatin. kon da ngay jàng suuratu alqadri inna anzalnaahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri 41 fois nga koy jàng. boo ko jàngee 41 fois am na ñaan bu am solo boo ciy teg bala ñoo ñëw ci ñaan gi ñu fàttali leen képp ku bëgg a leerlu ay mbiram listixaar à distance xam sa biddiw xam sa tabian xam say sarax wala say gàllankoor incha allahu taala boo wotee ci numéro bi mënees na la ko defal ci kàttanu yàlla. jaaro yi nuy joxe wërsëg bayre ak kaaraange ko tax a jóg mu nekk jaaro ba am solo bariwaa na ay témoignages yoo xam ne dañ koy def ci vidéo yi mbokki taaliba yu ko am. garabu kër gi kattan góor gu néew kattan góor guy gaaw a yeeg boppam góor gu bëgg gën a dëgër gën a mën a yàgg. day faj définitivement lu ak wàllum faiblesse sexuelle livraison gratuite bu dee ku nekk Sénégal. kon ñi ngi jéggalu loolu mënta ñàkk ci liggéey bi ndax li wolof njaay di wax ne kuy xalam di ca jaayu. kon soo jàngee suuratu alqadri inna anzalnaahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu ila axiri suura 41 fois nga koy jàng ci benn jotaay ba noppee nga teg ci ñaan bii may bëgg a jàng ngeen di dégg incha allah. ñaan bi mooy allahumma yaa man yaktafi an xalqihi jamian wala yaktafi minhu ahadun min xalqihi jamian yaa ahadu yaa man la ahada lahu inqataha rajaau illa minka wa xaabatil amalu illa fiika yaa giyaasal mustaxisin agisni juróom-ñaari yoon ngay jàng ñaan gi lépp luy sa soxla lépp luy sa aajo lépp luy sa gàllankoor mbaa muy sa jafe-jafe nga ñaan ko yàlla suñu borom tabaraka wa taala te dox sabab lu ji xool ni la yàlla suñu borom tabaraka wa taala di la fajalee say aajo incha allah jërë ngeen jëf.